waaw mbokk yi TDK Touba Darou Khoudoss électronique di jaay bépp matériel électronique ak informatique ay téléphone portable ak seeni accessoire waaw Touba Darou Khoudoss électronique nekk fii ci marché Ngelaw Bentali en face Jumaay Mouride Cheikh bi di Serigne Ibrahima Kane di nga fa fekk ay ndaw ju xarañ lool ak Touba Darou Khoudoss électronique lépp lu jëm ci wàllu matériel électronique ak informatique da nga ko fiy fekk ay téléphone portable yu yanji ay casque Bluetooth ay ouvre MP3 dernière génération ay télévision écran plat ak ventilateur ak Touba Darou Khoudoss électronique jaaxle day jeex ci lépp lu jëm ci informatique ak électronique waaw bàyyiwul benn accessoire portable ay écouteurs ay casque Bluetooth ay pochette yu rafet lool ay téléphone portable original yu ñu garanté ay ouvreur MP3 ay téléviseur LED ak ay commande télévision kër gi Touba Darou Khoudoss électronique jaaxle day jeex ci lépp lu jëm ci wàllu matériel électronique ak matériel téléphone portable ak seeni accessoire dawal gaaw Dakar marché Tilène cantine 316 avenue Blaise Diagne en face rue 19 suñu numéro téléphone 77 088 00 00 wala 77 436 67 06 wala 78 010 50 50 wala 78 400 00 00 ak Touba Darou Khoudoss électronique jaaxle jeex na ci lépp lu jëm ci matériel électroménager ak yu ci aju. kon nag léegi nag ñu ñëw ci yi nga xamante ne moom la mag ñi suñu maam yi daan jëfandikoo ci wàllu tabaski mooy yoo xamante ne ay secret la bokk na ci mooy ki nga xamante ne heure dañoo toll ci heure bi te amagul xarum tabaski aay jooju nga xamante ni moom la yàlla doon layal ne ba ñu tegee Ismaila dama fa dawale am xar ngir ñu wutale ko mooy wa fadaynaahu bi sibhin azimin bu fekkente ne yàlla def na waxtu yépp gannaaw waxtu julli wu nekk maanaam su ma ne gannaaw waxtu julli suba wu nekk ci jamono bi ñu toll nii foo jullee suba ba noppi nga jàng aay bi 308 mooy razaqu mooy jàpp razaqu baatu razaq boo ko calculer 308 la lay jox boo ko defee insha allahu rabbil alamin balaa tabaski des ñetti fan yàlla daan la mayu tabaski ci nu mu gën a yombe loolu moom mu jarab saxiix la wa fadaynaahu bi sibhin azimin 308 mooy razaqu insha allahu heure boo jullee waxtu suba bala ngaa jógee fi nga toog nga jàng ko ñetti téeméer ak juróom-ñett muy 308 suñ borom dana la wërsëgalem xar insha allah bu ko defee tamit derub xaru tabaski yi dafa baax lool defarlu ko di ci toog di ci ñaan sa soxla kër goo ko bàyyi di ci ñaan sa soxla kër googa yàlla dana fa def barke tayit coow du fa am fitna ju fa wàcce di wala mu wàcc ca jamono yi te waa kër googee bokk ca lekkoon ca xarum tabaski mooma ku ca nekk ci fitna boo toogee ca der booba loo ko ci ñaanal suñu borom subhanahu wa taala dana ko nangu baax na yi torop ci ñuy def ay xalwa ak ay riyaadiyaat ngir di ñaan ci wàllu kurus dana yombal ak ñaan kon ñaan la dañ koy tegi ci jàkka léegi nga dem ci dëkk àll yu mag yi dañuy jël deru xarum tabaski teg ko fa loolu dafa am solo lool ndax der booba fa tabarakallah boo ci toogee loo ci ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu nangu ko li nga xamee moo di xarum tabaski tamit béjjën bi lu am solo la béjjën bi mag ñi daanañ ko jël ngir ci wàllu sàcc daanañ ko jël di ci def ko ñu wàllu sàcc mooy lan dañuy jël béjjënu xarum tabaski bu béjjënu càmmoñ ba ñu jël juróom-ñaari bant ci tàggum segal ñu roof ko ci bën béjjën bi def ci damm ci yetu gumba roof ko ca biir daal di koy fàtte saabu boo xam ne moom lañ doon sange am néew bu ñu doon sang saabu ba des ñu fàtte ko bën béjjën ba lëmase ko perkaal foo ko def insha allah alal ju fa nekk mag ñi neen kenn du ko sàcc bu dente ne tamit koo xamante dafa am ku ñuy wax suul fahmi mooy koo xamante ni dafa mën a taw mokkal lu bari ku mën a taw mokkal lu baree bari dangay jël paaka bi nga xamante ne moom la ñu rendee xarum tabaski ma dégg nga baax nga bind ci turam waaw nga bind ci turam sëpp ko ci ndox moom nga xamante ne moom lañ raxase woon xar ma mooy xar yi ba lañ ko rey danañ ko jël di ko raxas mel ne ku koy defal lu koy jàppal raxas gi mi ngi tànk yeeg yooyu nga def ko ca mu naan ndox moomee yàlla dana ko may insha allah xel mu neex waaye nag bala nga koo def ca ndox ma dangay jël paaka bi
ginnaaw biñ ci rendee xar mi nga fopp deret ji ba mu set nga bind ci turu ki nga xamante ne moom nga bëgg xel mi neex ñu jël paaka bi nag teg ko ci ay xal ba paaka bi xonk nag ñu jël ndox moom nga xam ne moom lañ doon jàppale xar mi avant ñu koy rey ñu jël paaka bi sëppe ko ca tàngoor woo wàcc bu ko naanee yàlla dana ko may incha allah mu am jàmm. ndox ma nga xamante ne moom lañ doon raxasale xar mi it mag ñi daan nañ ko jox jigéen goo xam ne dafa ëmb ba toll ci 3 weer dañuy wax ne bu naanee ndox moom yàlla dana ko musal ba kenn du ko opéré incha allahu rabbil alamin bu dente ne wàllu kii bi la tamit wàllu wextan bi mooy wextan bi tamit képp koo xamante ne jël nga ko raatale ko ci sa suufu tànk nii nga raatale ko ci kenn du mën a tibb sa tànk mooy ñi nga xam ne dañuy faral di def njabar duñ mën a tibb sa tànk bu deen tamit da nga koo bati ci say loxo comme koo xam dafa am ay newi daf koo sonal mën na koo bati ci yaramam yépp ba mu tooy mu dox ci naaj yi ba mu fendi mu ñëw dindi ko sanguwaat bu dee ne nag ay loxoog yooyu taab moo ko faral di sonal mu jël ko bati ko ci loxoom ba loxo yu tooy wextan bi mu tapparñi ko ci loxoom ne olof di wax tapparñi ba mu tasaaroo ci loxoom loola it dana ko musal ci li nga xam ne moo di ay taab ak yu demee naka noonu dégg nga bu dee ñi nga xamante ne tamit dañuy nekk di faral di bëgg am kàddu moo xam ab waykat la moo xam waxkat la moo xam communicateur traditionnel bëgg seen kàddu di neex nit ñi di ko dégg parce que léeg-léeg kàddu gu am xorom dafay am solo da nga jël làmmiñu xarum tabaski nga bind abasa wa tawalla nga jël saafara si nga toggee ko làmmiñu xar mi waaye nag doo lekk làmmiñ wi saafara bi kii bi rek ngay naan ñeex mi rek ngay naan loolu tamit ku ca naan semaine borom mën na laa dogal incha allah sa kàddu dana nekk lu am xorom incha allahu rabbil alamin kon yooyu tamit di nekk yoo xamante ni mbir yu am solo la ala kulli xaal. bu dee li nga xamante ne moo di sébrit bi tam sébrit mooy bu ñu ko waxee mooy bu ñu daggee mbàq gi ba yulli ko la cay génne mooy sébrit boo ca jëlee lu yem weer ko ci barab jël sunguf xay suyu ko ci kawam bàyyi ko ba mu fenn sunguf soosee tamit daanañ ko dëbb képp koo xam ne dafa am umute wala jigéen ñi am faru rab wala saytaane ak yu demee naka noonu buñ la ko suuree suñ borom mën naa laa dimbali nga jóg incha allah. bu dee buum gi nga xamante ne tamit moom lañ doon yeewee xar mi buñ ñu ko daggee ak paaka bi ñu war a rendee xar mi la ñuy daggee buum gi la des ca tëgg ba bu ñu rendee xar mi la des ca tëgg ba ku ca coppati tuuti ku ko takk bu dee mag la wala gone guñ ko takkal yàlla mën na koo musal ba du nekk li nga xam ne moo di njaalo du mooy yàlla waaw loolu it lu am solo ba lu am may nag la des ca tëgg ba da ngay jël buum gi ñu yeewoon xar mi nga ñëw ne ko tipp ci digg bi lee topp xar ma lii des ci tëgg bi li des ci tëgg bi nag loolee ku ca coppati tuuti takk jël ko def ko lu mel ne genre cëwri dañuy wax ne ku ko takkal xale du mooy yàlla loolu nag waxi mag ñi la ci seen tegtal la bokk. bu dee tamit xale boo xamante ni dafa tëw a wax wala kàddoom leerul boo jëlee li nga xamante ni moo di wextaan wi tam nga toqal ko ci tuuti ndox jox ko ci mu naan loolu dana ko saafara dana ko dindi loolu moom lu wér la. biir buy metti it loolu da koy saafara nga jël tuuti ci wextaan wi def ko ci ndox jox ko xam ne dafa amee biir buy metti bu chronique bu ko sonal loolee tamit daf koy saafara. mettitu nopp mooy nopp yu bënn di génne dëtt it boo jëlee lu mel ne benn bant wala coton tige nga sëpp ko ci dereeti xarum tabaski nii def ko sa nopp ba mu àgg ca biir loolee tamit yàlla suñu borom dogal na dana dindi li nga xamante ni moo di nopp yu metti dégg nga. bu dee dañoo rey xar bi ba noppi nag der bi fi ñu ko teg der bi ñu jaaxaanal ko fi ndawal gi nekkoon mu féete kaw kawar gi féete suuf der boobee bu ñu ko tegee foofa ba mu am juróom-ñaari fan suuf sa nga xam ne moo maanaam fa der ba tëddoon day def lu mel ne bàq suuf soosee daanañ ko jël di ko tibb di ko def ci comp ci tuuti def ko ci soo def ci timin mooy béréwérngel ak xobi gura goo xam ne gura ak maye la mooy gura ak takk ak parfum di ko jox jànq bu taaju mooy jànq bu diju toog lu yàgg mënta am jëkkër suñu borom mën na ko dimbali ba insha allah rabbil alamin yàlla dina ko may borom kër. bu dee ñi nga xam ne dañoo néew kattan ci wàllu sayit buñ jël li nga xam ne moo di geenu xar nag waxuma geen bi taq ci gannaaw geen bi muy sëyee laa wax mooy fi muy sawee geen bi waaw geen bi muy sawee mooy sàkkara bi boo ko waxee ci wolof nit ñi de voilà ñu ne da ngaa ñàkk teggin sàkkarab xar mi da nga koy dagg waaye nag doo ko fees da nga koy daggaale ak karaw ga noona nga jël lu tolloog liitarum ndox nga baxal ko ci ba mu bax nga teggi ko def ci xorom nga naan ci ab kaas loolee tamit boo ko defee fa tabaarkal waaye nag ku am soxnaa koy def ku am soxna bu ko defee boo moytuwul mën na laa indil fitna de dana yokk sa kàttanu sëy ba tabaarkalla loolu dana baax ci soxna yi loolu tabaarkalla. bu dente ne tamit resu xarum tabaski res wi buñ ko feesee ba génne ko ci biir bi rek avant ñu koy teg boo ca daggee loo xamante ni lu yam la
ñu bind ci baatu mudd xëmmataani dégg nga mudd xëmmataani benn yoon ñu lakk ko képp ku ci lekk yàlla mën na laa dugal ba erreur bu lay dugal kaso moom yàlla nattub kaso yàlla mën na la caa muccal dégg nga baax li nga xam ne moo di dereeta xarum tabaski it mag ñi daan nañ ko jël di ko wisaare ci tool boo ko wisaare dañu wax ne tool ba kenn du ko yàq ci làmmi tayit tool ba tamit gàncax yi bon yi mooy lu mel ne nduxum ak yi demee ne ko noonu tool ba du booy tayit kenn du fa mën a yàq ala kulli xaalin tayit tool ba dana barkeel dégg nga baax bu den tamit dañuy wax ne ku ñu jabar la tamit am nañ ci mag ñi ñu daan jël wextanu xarum tabaski jël ndoxum géej def ko ci jàng ci 66 ayatul kursi yu jàng ko ci mbaa nga bind ko ci dañuy wax ne ku ko sangoo fukki fan ak ñaar bu doon njabar gu yàqu ci nekk ci wala kortu wala njabar gu dem ba def sa yaram mu def ay góom ak yu demee ne ko noonu yooyu yëpp yàlla na ko teggi insha allah dégg nga bu den tamit koo xam ne dafa du wërsëgam tëju léppam yàqu bu daa jëlee wey xarum tabaski wey mooy ongul yi yor ñeenti tànk yëpp mu daal di koy lakk ba mu lakk mu dëbb ko ba mu def sunguf mu lakk ko ba mu xëm mu dëbb ko ba mu def sunguf mu jël dóom booba boole ko cuuraayu libaan ak libaan zakar nag original bi ak jaawi di ko suuroo loolu tamit dafay dindi li nga xamante ni moo di kumute kon yooyu mag ñi daanañ ko jëfandikoo ci li nga xamante ne moo di xarum tabaski muy ay mbir yu am solo te mata bàyyi xel kon nag gis nga leen lu nekk rek suñu borom dëxëñ na ci secret ndax xarum tabaski daa nekk loo xam ne lu barkeel la ndax jibril alayhi salaam moo ko jële ca suñu borom subhanahu wa taala indil ko suñu maam ibrahima jibril moo ko jële ca asamaan te suñu borom indil ko suñu maam ibrahima moo tax li ci nekk lépp di barke waaw ndax xar moom ñaare liñ koy xas sax bariwul bu nit lewetee sax dañ naan diw de moo gën a lewetum xar kon xar lu am solo la ay secret yu bari mi ngi ci biir am na ci yeneen yoo xamante ne nag mi ngi ci biir waaye loolu nag lu yàq la ak luy alak doomu aadama te yooya jërul di jàngale kenn du ko xam ndax boobaa ku ca def dara nit boobaa bàkkaar ba mën naa agsi ci yow yal na yàlla suñu borom subhanahu wa taala defal ñu jàmm yombalal ñu lépp loo xam ne mi ngi aju ci tabaski yi defal ñu dégg ak topp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh